guddi gu am solo goo xam ni jullit bu ne mi ngi koy néggandiku di ko. guddi gii nga xam ne ñoo ngi leen ciy woo di leen ci tàllal loxo di bëgg ngeen jëme ci yitte. Nuit du destin. Et qui te dira ce qu'est la nuit d'Al-Qadr? La nuit d'Al-Qadr est meilleure que 1000 mois. guddi gi muy wàcc fiihaa yafraxu kullu amrin hakim. muy guddig laylatul qadri guddi gu màgg la. mennum Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo am genn guddi ci at mi soo ko dundalee dundal li ñu dëppoo ak sunna. À l'apparition de l'aube, Sourate Al-Qadr, versets 1 à 5. mi ngi laaj ay njariñam kenn xamu ko ku dul yàlla waaye lu si mën a jàpp jariñoo ci rek ngay wax. alquranul karim ci la wàcc. inna anzalnahu fi laylatil qadri la sunu borom wax. inna anzalnahu fi laylatin mubaraka kon alquran ci la wàcc. ñu fay la ca tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñett fukki at ak nangam ñu nangu. mennum Seydina Muhammad ak xeetam ñoo am jooju taw. Pardonné. Maintenant, quelle est la date exacte de Laylatul Qadr? Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: cherchez la nuit del Qadr dans. day wax lim ci xam waaye buy noppi ki koy diglu xam na ci leneen lu loolu. tagg gi ko yàlla tagg rek. wax nañ ne ci la ko suñu borom di lijjanti li war xew ci at mi yépp doog ko nag teg fi bërëb malaayka yi di ko doxal. la ko dalaja sunu maam Aadama mi abul basar ba ci Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy xaatimun nabiyyin amul kenn ci diggante bi ku yàlla tawfeexal tawfeex jooja ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dans les 10 dernières nuits de Ramadan, et ce hadith a été rapporté par Al-Bukhari et Muslim. Il a aussi dit à propos de cela: cherchez la nuit d'Al-Qadr dans les nuits impaires des 10 dernières nuits de Ramadan. dajale gi mu ci dajale yi ci nekk ëpp na dayoo gis nga bu borom bi wax nii maanaam pour wax rek ci alxuraan ni 97e saar ci lépp nag ci kàttanu suñu borom kon loolu mooy tolloog li suñu borom wax ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakim guddi gi lay doon. wala ci guddi laylatul qadr dogal na ko ci yow jullit bi moo xam jullit bu góor bi wala bu jigéen bi may nañ la. Et ce hadith se trouve dans Al-Bukhari. Maintenant, que faire en cette nuit-là? Les croyants et les croyantes sont invités à chercher le pardon de leur Seigneur en cette nuit, notamment par l'invocation que nous a enseigné notre prophète sallallahu alayhi wa sallam. ñetti départ yii lu tax ñetti arrivé yii lan moo tax bu ci nekk am laylatul xadar ci biir. guddi la goo xam ni lu ci waay ñaan suñu borom dana ko may yàlla da ciy nangu ñaan. guddi la goo xam ni it suñu borom nee na moo gën junni weer xayru min alfi shahrin. ci guddi laylatul xadar soo ko dundalee ñu dëpp ak sunna ñu wecceel dundal gi juróom-ñett fukki at yu jaamu yàlla. Ô Seigneur, tu es grand pardonneur et tu aimes le pardon, donc pardonne-moi. Ô Seigneur, tu es grand pardonneur et tu aimes le pardon, donc pardonne-moi. léegi nag ñett yooyu laa wax jëmmi alquran jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jëmmi weeru koor maanaam ñett yi daje ci benn xaraf bi moo waral au lieu kon wax inni moo wax ni inna ñun yàlla. bi wax ne malayka yi bu ñëwee ni ñuy def mooy dañuy dem képp ku taxaw di julli wala nga toog di jaamu yàlla wala nga koy tudd wala ngay def genn jaamu yàlla gum mën a doon rek day ñëw fekk la fi nga toog jox la loxo yow nag doo ko yëg waaye malayka yi dañ lay jox loxo. malayka day jëmmi leer amul yëngatu moo tax mën naa bari lool fi sa wet doo ko yëg. ñi nga xam ne yàlla. jaamu yàlla buñ nangu di jafe-jafe ñaar yëpp suñu borom yombal na ko xeetu Seydina Muhammad ci guddi laylatul xadar. jël laylatul xadar andi jël alxuraan andi wàcce benn saar bu ñoom ñëpp mu kimile leen xam nga bu nekkoon fanweeri baat ak benn wala bu nekk ñaar fukki baat ak juróom-ñeent waaye li weer yi doon sa buñ ci nettali boo xam ne sëñ mas naa ñëw génn ci njaareem di gis ñuy yëngatu laylatul xadar mu lu ngeen def ñu ne ko dañu laylatul xadar mu leen ku leen ne tey la
ñu ne ko yow kat yaa bind ci bayt yi jëm ci te fonk ko ndax mat naa waajal mat naa fonk itam noonu ko dëgmal muy góor ñi muy jigéen ñi ñun ñëpp nañ ci jëme yitte. dig laylatul qadar ci la sunu borom wàcce alquran muy guddi gi gën ci guddi yi yonent bi alayhi salaam daal xam nga da nga jàng dama la wax ni ñetti point de départ ñetti point d'arrivée yi nga jàng léegi inna ansalnahu fi laylatil qadr mooy ñi nga xam ne dañoo mécc woo di jàngale alquran nga xam dañ koo jàng ba noppi di ko jàngale kon alquran daa tedd koo xam ne lu mu laal ko jéem a sàkku ci fukk yu mujj yi am na xadis bu ñëw gën a fetli lool ne maanaam na ngeen fal tamit suha alquran daa tedd koo xam ne lu mu laal rek loola daal di gën te suñu borom nag mi ngi ko wàcc ci biir weer woowu kon wane na ni yàlla fonk na ko. waaw kay yow mi bëgg a dundal laylatul xadar wala nga bëgg a bokk ci daayira bii di dundal laylatul xadar da ngay war ci numéro yooyu daayira bi nag mu ngi tudd Sabilul Huda soo wootee ci numéro yooyu nag da nga jot ñenn ci jëriñ numéro yi nag am na WhatsApp su ko defee daal la gën a leeral lan mooy daayira bi su ko defee ngay mën di dundal laylatul xadar sa fekkee ak sa wóote